yonent bi génn na ca Màkka tudd Muhammad ñëwaat ci sow bi tudd fi imaamu wax jii du samay wax waxi Seydina Asan Salaam bu njaarim la ma wax ni bàyyi laay bi ko noonu di fexeel ci ngéej gii ma taxaw tey fii la làqoon mu Seydina Salaam bu njaarim def comparaison wax ni gawoon fa Màkka aw doj la maanaam làqooy Abubakar Siddiq ak yonent bi saa salaam ba leen noonu di fexeel foofee aw doj la waaye nag mu ñëwoon gën fii fi Sénégal maanaam fii fi Malika Seydina Salaam bu njaarim wax ni garab la tey jii maa ngi ci jàll boo xam ni jàll bëri baatil la Seydina Salaam wax ni kuwet nag dem dellu si da ngay xool foofee ndax yonent bi génn na ca Màkka tudd Muhammad ñooy soow bi tudd fi imaam. bala ñoo commencé maa ngi ñaan képp ku jël vidéo bi nga aimé ko ba noppi partagé ko yàlla nga dee ci diine islam yàlla nga deewaale ak ngëm ci barke Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum kon ni ko gisee tey jii jàll bii ñu toog doon na bërëb boo xam ni Sénégal yu bëree dañ ko umpale di bërëb boo xam ni bërëbu làquwaay la ci yàlla di bërëb boo xam ni Seydina Limaamu mi nga xamante ne si moo nekkoon Màkka tudd fa Muhammad ñëwaat fii tudd fi imaamu fii la làqu woon bi ko noonu di fexeel bi ko tubaab yi di fexeel fii la ñëwoon làqu li may wax nag Seydina Salaam bu njaarim moo ko wax ci làmmiñam ñu déglu na mu ko waxee ci làmmiñu boppam bisimilah salaam. ci la Muhammad nëbbu woon ba mu jógee Màkka te waa Màkka doon ko fexeel ci ma ànd ak Abubakar Sadiq dem ci géej gi jaar ja bëgg ko màtt dina Abubakar Sadiq fexeel ko mu màtt ko mu ne kenn lut gi jóge ci gémmiñ gi dal ko ci nopp bi sedd guy yéen si fekkoon koy nelaw mu yeewu ne waaw li mu doon jaaj mën a tala wax jaaj na ko maa ko mat dama doon bëgg a laal mu li ma la tere mu ne ma ne te ku ma lugg nga wàcc dal di ko raay rek mu dal di wàcc waaw ngay jigéen bàyyi laay bañ koy fexeel bañ koy fexeel moom itam ke ngay jigoo la la xool ñëwoon maanaam bàyyi laay waaw bañ koy bëgg a jàpp bañ koy fexeel waaw te mu jël dem ca ndingal ab làqukaay la woon am làqukaayam ca natt ba booba garab la ñu bi woon ca Màkka aw doj la ko woon ca Màkka mu génnaat foofu nii ku wedd nag gën dellu si da ngay seet foofu nii ndax yonent bi génnoon na ca Màkka tudd Muhammad mu dellu si ci kaw bi tudd imaam waaw daal di wax ni yonent bi salaa salaam ba mu nekkee Màkka noonu di ko fexeel mu ànd ak Abubakar Siddiq ñu dem ba ci am xuntu lu mel ni ab gorot ak kàmb gu mel lu làqu daal ñu ne fa ñoom ñaar ngir làqatu noon ya Seydina Salaam bu njaareem nee na jamono yooya ban toogee ba mu yàgg ca gorot ba ca làquwaay wa mais yonent bi daal di mel ni lu xaw a sonn bëgg a for bët daal di nelaw nee na nes tuut lu mel ni jaan daal di génn jaan ji bëgg a ziyaar yonent bi salaa salaam Abubakar Siddiq daal di koy fël nee na jaan ji daal koy matt ne Abubakar ba léegi yënguut yeewul yonent bi waxu dara waaye daa dem ba métti bi métti na métti woo xam ni ci la jekki-jekki ne daal di mel ni lu xaw a yuut ndax danga na jëmo ngi yéeg nee na Seydina Salaam nee na yur wa daa sedd guy daay dugg na ci nopp yonent bi salaa salaam Seydina Salaam mu jaareem nee na ci la yonent bi salaa salaam daal di yeewoo nee na ba mu yeewoo daal ni waa lii lan la nee na Abubakar Siddiq munta wax Seydina Salaam mu jaareem mooy wax de nee na Abubakar munta wax nee na jaan ji ci moom moo wax ak yonent bi jaan ji ni ko man mii maa ko matt dama laa bëggoon a ziyaar mu di ma la tere ne yonent bi salaa salaam daal ni man de ku ma lugg nga tene daa jël loxo mi selle daa koy lugg mu daay tane Seydina Salaam mu jaareem daal di wax ni bàyyi laa it loolu la ci teg de mu ni bàyyi laa it ba kon noonee di fexeel ca ngéej gi googee saa làqoon ngéej gi nag mooy tey fii ma toog tey ci jàll bii ngeen gis Seydina Salaam nee na bàyyi laa it ba kon noonee di fexeel mooy tubaab ya nee na fii la làqoon mu teg ca ni wax ji nag mooy wax ji nga xam ne si amaana ko amul pas-pas dëgg-dëgg wala xam dëgg-dëgg yàlla maa ngi fi bilaay doo ko mën a nangu mu teg ca ni ku wedd nag dem dellu si maanaam ku weddi la réincarnation ku weddi judd bu bare ñëwaat jamono da ngay xool foofee
ndax yonent bi génn na ci Màkka tudd Muhammad ñëwaat ci sow bi fii tudd fi imaamu kon na Sénégal gépp xam ni sëñ Salam bu Njaareem wax ni gawoon fa Màkka moo gënaat fii ci Malika maanaam làqwaay gi yonent bi salaam làq woon ak Abubakar Siddiq fële ca Màkka mu doon aw doj foofu làqwaay googu moo ñëwaat fii gënaat fii ci géej gi. bërëb la boo xam ne daal ndegam moo làqoon Seydina Limaamu képp ku bëgg làqwaay daal na nga ñëw fii géej gi waaw di wax ni le 4 avril 2026 la màggalu sëñ Salam bu Njaareem fële ca Italie Novara ci njiital sëñ Moussa Salam ak sëñ Moussa jëriñ ja. ngeen déggee sama kàddu war ngeen a xam ne xew-xew bu rëy a rëy am na fële ca Italie le 4 avril 2026 màggal googe nga xam ni bi mooy 2e édition ñu koy amal Seydina Al Xasan Salam bu Njaareem ci ndigalal Serigne Salihu Salam waaye ci ndigalal Serigne Moussa ak Serigne Ousseynou nga xam ni ñoom ñooy ambassadeurs yi Serigne Salam bu Njaareem yi nga xam ne moo leen yebal foofu ci réew tubaab bi ngir ñu mën faa jëmmal liggéey ba bés ba nag moo ngay am Italie ca Novara képp ka nga xamante ni si bëgg nga caa ñëw da ngay wàcc aéroport Malpensa foofu la gën a jege kon nag woo nañ ci waa àdduna bépp góor jigéen mag ak ndaw di bés boo xam ni bëgg nañ ngeen teewe ko ci seen xel di bés boo xam ni bëgg nañ ngeen teewe ko seen jëmm di bés boo xam ni bëgg nañ ngeen teewe ko ak seen i koppar ndax bés la boo xamante ni kat daaw de bañ fa demee saal ba ko defoon rëy na lool mbooloo may jégg na dayoo ba tax ren gii jëwriñ Serigne Saliou lay xamal ma ni ma ren gi suñu budget moo ngi toll ci 50 000 euros je répète bien 50 000 euros incha allahu rabbi loolu mooy li nga xam ni moom lañ yittewoo ngir bis bu mën a jéggi dayoo kon nag képp ka nga xamante ni si yaa ngi dégg sama kàddu incha allahu rabbi bu gënee jub si dinañ ci waajal kañot boo xam ni dinañ dugal numéro yi jëwriñ Serigne Moustapha jëwriñ ja nga xamante ni si Moussa Diop nga xamante ni si jàmbaar lool ci liggéey bi incha allah rabbi dinañ dugal numéro am waaye dinañ dugal it compte bi nga xamante ni si moom mooy compte daayira Italie bi nga xamante ni si Serigne Saliou lay moom moo ko jiite kon nag mbir maa ngi noonu na ko ñëpp waajal yéen waa Sénégal yéen waa Europe yéen waa États-Unis Asie fépp ci àdduna bi rek képp koy dégg sama kàddu da nga xam ni bés ba ñëw na ñoo la ci woo ci fànn yëpp incha allah rabbi bu gënee jub si dinañ commencé kañot bi dugal numéro yi kon nag mbir maa ngi noonu. restaurant bi ngeen gis mooy restaurant La Salma de Seydina Al Xasan Salam bu Njaareem di restaurant boo xam ne maa ngi inspiré woo tur bi ci Serigne Salam bu Njaareem ba mu waxee ni nekkoon naa Égypte jigéen tuddoon fa Salma yoroon fa ab restaurant ci laa nekkoon sama dund dinaa fexe ba ubbi restaurant boo xam ni dama koy tuddee La Salma de Seydina Salam bu Njaareem ngir rendre ko hommage sans waaja di restaurant boo xam ni maa ngi ko tijji fële ca Mbàkke Bawal ca koñ yógoo ca Pencum Paline restaurant boo xam ne day jaay dibiteri di jaay shawarma di jaay tacos di jaay pizza di jaay fataay complet di jaay lépp la nga xam ne si rek doomu aadama daf koy yittewoo dañuy livrer nag partout ci Bawal googu Touba ak Mbàkke képp ka nga xam ne si bëgg nga livrer foofu ñu livrer la ko na nga woote ci numéro gérant bi di 77 877 80 34 nga woote ci numéro 77 110 62 50 kon nag mu ngi noonu jërë ngeen jëf. Sénégal mënu ñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndax loolu moo dara ko mu ne oto sax li muy rëy li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom Sëriñ Salam bu Njaareem yàlla dekk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa fa jërëjëfe borom Tuuba fa jërëjëfe borom Tuuba fa jërëjëfe borom Tuuba wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy wu góor ci bàcc man doomu baatoo Sëriñ Tuubaa la Sénégal mënu ñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa jërëjëfe borom Tuuba ndax loolu moo dara ko mu ne oto sax li muy rëy li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom Sëriñ Salam bu Njaareem yàlla dekk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa fa jërëjëfe borom Tuuba fa jërëjëfe borom Tuuba fa jërëjëfe borom Tuuba wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy wu góor ci bàcc man doomu baatoo Sëriñ Tuubaa Sénégal mënu ñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa jërëjëfe borom Tuuba ndax loolu moo dara ko mu ne oto sax li muy rëy li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom Sëriñ Salam bu Njaareem yàlla dekk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa fa jërëjëfe borom Tuuba fa jërëjëfe borom Tuuba fa jërëjëfe borom Tuuba wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy wu góor ci bàcc man doomu baatoo Sëriñ Tuubaa la
سلنا على من خلق Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. ndax loolu moo dara ko mu ne oto sax li muy rëy li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam di jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fayal ko Sëriñ Tuubaa. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy wu góor ci bàtt man doomu baatoo Sëriñ Tuubaa la. سلنا على من خلق